yow kon yow kii bu ñu ko tegaloon paaka da nga koy rendi yow bu ñu tegoon paaka teg kii da nga koy rendi kii sa grand frère la mu am ak mu ñàkk am yëpp sa grand frère la da nga ko war a respecté sa sagaru liggéey bi nga xam fayee ko da nga fi fayee 1 million yow da nga fi fayee ko 1 million loo def ci kër gi yow ba nga commencé liggéey loo fi def lan nga fi def defaa fi dara néeg bi nga jël na nga ko génn nga dem wuti foo dëkk wala nga dëkk fi nga dëkkoon kii néegam da koy jëlaat yaa ngi dégg dama lay wax et puis nag que ça soit la dernière fois man may dugg ci kër gi di wax affaire Cisco ak yéen dañ koy respecté wu leen ko vous allez affaire avec moi foofu laa bëgg a yem tey ci dégage de là jogal sama kanam day mel ne ku pot de fleur nii sa solo bu ñàkk fayda bi non mais oui ma am na loo xam ni bu ko nangu am na loo xam ne il faut prendre tes responsabilités nga nekk góor nekk mag ci biir kër gi am ak ñàkk ça ne veut rien dire yow yaa seen kilifa dañuy mën a correcté mënuñ correcté nga jëf ma jëflante ak man qu'est-ce qui se passe lan la da nga leen ragal yow war nga yónni soxna muy bañ war nga yónni soxna muy bañ ah kii war nga ko fekk bureau woo ko téléphone mu bàyyi li muy def bu ñëw parce que yaay grand frère prends tes responsabilités góor yàlla nga affaire yi nga déposé fu mu toll. waaye affaire yi de boobu ba tey kenn woowaguma maa ngi xaar rek di dundee yaakaar. d'accord amul problème. dinaa la booleeg yaa bint ameublement. nga gérer ko boutique am yi en attendant leneen di génn. liggéey li ngay liggéey nga respecté sa bopp. ñii bu nangu ñu ñàkkal la fayda. xoolal. jàppal ci lii. ku la bàyyi yow tam am bii di jënd ci ay pat jënd ci ay affaire lépp loo xam ne am nga ko ci problème bu leen lijjanti jox woo ma jox la. merci waay merci trop vraiment. ñii ay imbécile la ñu merci. ay vrai imbécile mooy ñii. mais nag dinañ xam ne affaire dafay jeex. wol ma kii kii nu mu tudd soxna. soxna. wol ma soxna. moom na fi wala. wol ma soxna ak na fi. waaw baax na. soxna. seen problème lan lay ñaan. soxna bi du dara Cisco moo ko yónni. mu bañ sama yaay jàpp ko moom ak Junior valoriser leen ñuy wax Cisco lu leen neex di leen def di ko def lu leen neex Cisco mooy taaw man ñemewu ma koo jàll baat soxna loo xalaat rek daf koy wax Cisco bu ko nee benn mu ne ko fukk bu ko tegalee ay yéreem ne ko na ko fóotal mu ne ko boo bëggee ko la fóotal dama wëri sa mbinda ma woo ko man en tant que grande sœur di ko yedd ne ko soxna bu la Cisco fóot la wee danga kaa war a fóot mais moo gën nga bañ ba dem di ko wax sama yaay ñëw di dal ci kaw Cisco mu ne ma neexul ba neexul mais yow Nafi Mbaye mag mu réew nga soxna war na maa saaga. yow la mag mu réew. waaw. yaa ma njëkk a saaga ma fayu. yow réew nga ah. yow kii mooy sama morom maa naan yaa ma njëkk a saaga mu fay. yow daa xaar ñu wax ay photo la sax nga naan ay dóob ba. yow dama yaa ngi imbécile Cisco mooy sama morom ba lay fóot ba ma ay fóot ay mënu laa ma fay bu ma déggaatee ci kër gi kenn ngeen ko saaga bi tu vas voir avec moi qu'est-ce que c'est ça mais bien nag xamani waaye sauvage Cisco du ma permettre kenn di ko maltraité ci biir kër gi. lu ne lañ koy def tontu. ñi ñoo xamani waaye. loo xalaat dañ imbécile. te est-ce que xam nga am na leneen loo yëgul Junior génn na léegi Cisco néegam. Junior dama ko wax dégg na ko bu baax a baax néeg bi su ko génnul suba na nga ñëw sama kër wax ma lijjanti ko yow yéen a réew waaye ah yéen ñi ko am rek pour yéen kooku imbécile la ça veut dire quoi ba ma déggaat nga ni moom a saaga ma fay génnal bi ci biti sa robe ngay mel ni ku mu nekk école sœur sa yaay ak Junior dégg na li ma la baax a baax. merci naa del saa ci kër gi rek ñu ne ma Cisco nangam nangam ñu seet qu'est-ce que c'est ça. kay tonton guddal fan rek baax nga fi de jërëjëf. Pot sëy. Nafi Mbaye Nafi Mbaye Nafi Mbaye. naam yaay. kaay. sama yaay la wax. ana sa nijaay. sama nijaay bu mu añee ba pare ba ma attaayaal ko ba pare rek
avant maa sangu ba pare de fekk naa ko mu dem. maa añ na ba suur. ah sama nijaay kay añ na du yaa gédd añ sama yaay looy dox di gédd mag mu toll ni yow. kon yow dangaa demoon di ma boole sa nijaay nii. waaw maa ko wax moom pour kër gi am jàmm. waaw loo ci jëlee. pour Cisco am jàmm laa ci jëlee. dangaa demoon di saytaane que fumiste ka rambaaj di ma boole jeeg sa nijaay ah man yow xale bi xaw ma foo ma toppee fi nga ma toppee rek man laa bëgg a xam. sama yaay man li ma def amul lenn lu méchant. en tout cas sama nijaay ñëw na moom rek leen kër gi tey man. moom bu ma jullee rakkay moom laa koy séddee ñaanal ko sama nijaay fu mu nekk yàlla na ko fa yàlla di defal jàmm. yow yaa Cisco yam. Cisco dafa war a am jàmm ci biir kër gi moo tax ma dem wax ko sama nijaay. yow Cisco bi am jàmm yaa koy liggéeyanti yow. ah damay waa tonton Souleymane. yow Cisco bi am jàmm yow yaa koy liggéeyanti yow. tonton Souleymane daal moo mën a régler kër gi tegoo loon fenn. man de damay bëgg a joom wala damay bëgg a waa man de man xawma ñaan ñi man fan lañ ma toppee man Cisco Nafi Mbaye. parce que Junior tojul fenn sama yaay fan la Junior toj. fépp nag mooy liggéey. sama yaay waay li ngay wan sa biir bi Junior ko fi indi. ah sama yaay xoolaatal li ngay. mooy yow xool li ma wax a tax ma wax la ko. Junior tojul fenn mu xaabar yi ñëw ne la damay teel a liggéey may guddee waa ci Cisco na dem ci néeg ba léegi man may tëdd ci néeg bu am kilim. waaw waaw mooy liggéey. ku liggéey tëdd ci kilim ku liggéeyul. waaw tëdd néeg bu am mat la vente. waaw kese bu ko defee nga jël jom sol ko ci sa deret jug. man de yàlla naa liggéey. waaw baax en tout cas moom tonton Souleymane moom dina fi yàgg dina wér dina am jàmm. yow may ma sama jàmm ngay tonton Souleymane. gis nga Nafi Mbaye ak Cisco mii bu ma jugul ci ñoom dinañ ma rey te sama heure dee du jot loolu moom dinaa ko liggéeyanti. ça va. waaw bien. Cisco ngay seet. waaw moom lay seet. yow xanaa gisoo yow Cisco durant 2 ans yéen a ngi ànd mënalu la dara Cisco xëyul gontul dóorul fayul àttewul xeex. sama bëggeel lay xool. kon bëggeelu yi mi ngi am ba tey bëggeelu cas social yooyu noonu gis nga nit booy bëgg da ngay bëgg ko la mënal dara yor moonin di ko joxe teg ci yéwén ci lool nag boole kook ay ree da ci am solo de. mag ñi de daan nañu wax naan bëre xale waaye xaalis xale bu ko yor réew te lu mu bëgg am ko. boole ci ba dof fii lañ ko tëggee. doon ko waxtaanee feneen. yaa wax loolu. waaw kon lay neex. thank you. kon jubóo lay. jeex na tànk. man de Nafi Mbaye laa lay doy. Nafi Mbaye ngi ci kër gi daa doon saytaane jaxase. xam nga ni mu def démb nijaayam Souleymane la woowe mu ñëw ci kër gi lu mu ma yàqul nag moom da koo fàtte lu ne teg na ko ci sama der bi tudd na ba tudd sax 4 junni yam ma joxoon ba may doog a commencé jaay jën soxna nag ba mu ko mbéjee ma nga ne lëlu fu mu ne. Nafi Mbaye de ndegam yow mii di ndayam yaa ko ñemewut massa man mii xam nga lu taxa Nafi Mbaye li mu boolee bëri réew na pànk na ñàkk na kersa yëg na boppam yaa ngi may dégg waaye nag da dina kenn tooñuñu Ndeye Maguette Mbaye moo ma tooñ la ak Badara Sow. man bu may wax ak moom damay jël sama garde de Nafi Mbaye su may wax ak moom fële laay taxaw ndax yëkkati ma ba ci kaw teg ma ci suuf du dara ci moom. yëkkati ba ci kaw teg la ci suuf Nafi Mbaye de xoolal bala laa yëkkati wala mu ñu yëkkati di songu di daaneel fii ci suuf ah xanaa kon day fekk kon moom xanaa ñun kon boobu dañuy muur suñuy bët. kon yow dangaa gëj a gis Nafi Mbaye. Nafi Mbaye ma jur ko bët bu set ma gis ko nga naa gëj a gis Nafi Mbaye. Nafi Mbaye di boo ko gisoo dootoo ko xam ma nga mel ni mbërug làmb. kon baax na duñu dóor de moom. ne ci kër gi
kenn mënalu ko dara moom daal Cisco lay bañ ko tudd moom daal kenn du tudd Cisco kenn dana leer kon. te kat ki muy faral a gën a ñàkk jom ci sama njur. déggoo ma danañ ko waxaat laa la wax. baax na man damaa yaakaaroon ne bu ma la wooyee danga may wutal solution waaye yow li nga wax dara loo sama xel de. déggoo ma de nuñ ko mën a xeexee danañ ko xeex laa la wax. ah baax na baax na. na fi bay nag. bro naka mu gain booy gis nga ma de instant yi moom booy guddi yu tar laa nekk di dund ci gaale bi quoi billaahi galère bu méttee métti booy laa nekkee tu peux même pas comprendre à part Nafi Mbaye daal bi nga xam ni elle me soutient tout le temps di ma jàppale sama bët taawee moom laay gis tu vois yow sax parfois xam nga ni mu demee parfois nga jënd yére wala daal sax ne ma am jàppal lii quoi mais sama yaay fan yi xam nga lu mu def ma woo ba mu ñëw convoqué ma ci salle bi frère ne ma waaw woo Junior booy ama grande surprise mère ne ma mën naa génn sama chambre sama propre chambre xam ne lépp lu fa nekk comme meuble wala décoration man maa ko def mu ne ma naa génn jox sama chambre Junior moom jël sama chambre billaahi li ci gën a di graaw xam nga Zeyna si paraît-il que léegi fa dem di génn ak Junior quoi. non man lii mënu ma ko gëm quoi wax dëgg fa yàlla Zeyna ak Junior ñoom ñoo def jëf ji nii. bien sûr Nafi Mbaye moom moo ma ko confirmé te Nafi Mbaye du waxantu. mais ñoom ñaar sax xaw ma kan moo ciy jàmm Zeyna sax je peux comprendre parce que jigéen la te bokkoo leen dara te xelu jigéen xam nga dafa gàtt mais lu mu bon sa frère Junior war a am loo xamante ni war na ko bañ quoi warul seet mukk naan dafay génn ak di Zeyna te yow nga nekk grand frère am moom war na seexlu sa yow foo teg sa tànk wala nga teg fa sa loxo moom war na ko seexlu mais pas muy jëfee jëf ji nag man lii jaaxal na ma trop mais nag même bu fekkee sax sa yaay jël na chambre bi jox ko Junior moom war na bañ loolu war ko nangu parce que yow grand frère nga te lu mu bon magee nga ko ay at te nit nag dafa war a rafetal quoi am nag saxul ñàkk saxul parce que ñàkk nga rek moo tax ñu jël sa néeg dem jox ko Junior te loolu noonu amaan na waroon na bañ a mën a am mais Sénégal nag xam nga dañoo baaxoo ni soo amul rek ñëpp da lay beddi ci famille bi nga nekk sax dootoo fa jar dara mais Junior bu fekkee moom moo def loolu man dinaa dem ci moom waxtaan ak moom daal incha allah. lan non way garaawul jarul nga wax booy bi quoi soit dafa comprendre rek guddi ñu toll nii Junior yaakaar na ni xoolal asamaan si bu doon wadd moom moo koy téye. non bàyyi rek ma gis ko quoi dinaa ko gis yow daal en tout cas dala la sa xel rek nga gën a mun yàlla baax na quoi muñal rek dina baax incha allah. waa doom yaay waa jàng namm naa la de xam nga ni maa la raw de. waa yow mi ñëw de yaa ma raw moom lii daa leer. yow daal kenn mënu laa gis kenn mënu laa dégg téléphone lan moo xew. problème Cisco yi. yéen kon seen problème yi ba tey jeexagul. Safia nan lay jeexee ak sama yaay. sa yaay. sama yaay dafa gën a exagéré léegi. sama yaay dafa yokk loxoom ci Cisco man sama yaay barke yàlla bu ma jurul woon dama naan jurul Cisco. sa yaay nga ma wax de. su ma la waxee li mu def. sa yaay lan la def. xam nga ku nekk xam na ni Cisco moo takkaleel boppam bokk ay nattam ba defar néegam. loolu moom kenn garanteewu ko. Junior am sagaru gàttu liggéeyam bi jël sama yaay ne na Junior dem néegu Cisco. sa yaay moo wax loolu. moo ko Cisco génn néegam ñëw di tëdd néegu Junior.
sa yaay tamit lu mu wax foofu fan la ko teg. boo ko xamee wax may jooy loolu doom nday pareegu ma de Zeyna Fall mécontent bi Zeyna Fall défaillante bi Zeyna Fall imbécile bi ne fi ñukk Cisco dem di génn ak Junior sama rakk nga ni lii de fi xew jànk yow Zeyna moo def loolu. moo ko def Zeyna mooy xaj. Zeyna mooy mbaam. yow Zeyna nan la mënee jëf ju ñaaw jooju. bon jëf di salte jooju nit nan la ko mënee def. Zeyna génn ak mag génn ak jógee foofu de ànd ak rakk ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. moo ko sañ de sañ na lu kenn sañu benn xale bu jigéen lu mu sañul ci réew nii Cisco de fi mu nekk ni ku dul man sama nijaay amul ku koy defal soxna nekk ci kër gi di ko ban ma barak sama yaay moom waxaale wuñ ko Junior moom di jaay ni moom nii laa toll ñu bëgg man ma fekk si leen ci seen rythme yooyu xanaa man damaa dof du ma ko def yow dama yërëm Cisco comme bokkuñu ndey ak baay. Zeyna mii ki mooy xaj dëgg waaye dina xam ne bandey wuyu baayam ndax man lu mu baatal rek dinaa ko kub te gis nga Cisco xam nga lan laa bëgg nga def ko sama diggante ma ak moom. nga tëggal ma loolu. wuy ma tëggal ma sama diggante ma ak moom ma teg ko fii may wër ak moom. gëmoo ko. danga maa xamee ay waxi kalankala. musuma la cee xam. waa kon jeex na wuy ma. bëgg nga Cisco te dëgg la ci yow. nga ni. bëgg nga Cisco te dëgg la ci yow. Cisco jox ma ko bëgg naa ko tey bëgg naa ko suba gis nga kii man maa koy defal loo xam ne kenn mësu koo defal est-ce que yaa ngi dégg bàyyi ma ak moom. yàlla na nga ànd ak moom muy njiglaayam. xoolal barke Seydina Muhammad. wuy ma li mu soxla da koy téye force déggoo ma de. maa yëg nga ni doom nday kontaan naa. gaynde bu jigéen ngay waxal te ku ma fekk ma boof doo fa sax romb bay daw. di nga xam yoon wi ngay jaar. a jonga ma lan la. waa sama mag bi mu la gisee lu xam. bàyyi tooñ damaa yàgg jongo ma sa yëf la. déggoo ma de moo tax lu ma teg loxo rek kenn dootu ci teg loxo jox ma dóor loolu mu daanu bandee wuyu baayam nel teg jeex na. bro oui man dama tegoon ne yow réel nigga nga ba pare ku am savoir vivre nga mais vraiment tu es loin de ça am saxul ñàkk saxul yàlla su la mayee daf la ko jox rek pour nga dimbali ci ñu nga xam ne mën nga leen dimbali surtout sa famille mais yow loolu yëpp defoo ko sa frère ki nga xamante ni moom lay génnal pendant des années et des années nga ñëw nang ko ci moom ndax lan yàlla may na la loolu foo ko teg est-ce que yaa ngi xool bu baax a baax li ngay def. bravo Lafañ boroomi mbaam lay faral yow ak Cisco yéen a yem yow sa xale bu ma ko gisoon bu ma ne ko ay ca dañuy doxal ndax xale laa am naa xaalis jantal naa yor oto bu neex nag di ko dawal fu ma neex lëmbee. yow xaalis boobu ngay woote ak alal bi bàmmeelu ku am amul bàmmeelu ku ñàkk amul ñëpp a yem fa yàlla. yow waxu dee ngay wax ñun waxu dund lañu wax te it kuy dund da ngay def yëfu kuy dund te loo xamul kañ lay jeex boo ci nekkee daa war a neex. man yaakaaroon naa nit nga sax moo tax ma ne xaaral ma ñëw wax ak yow mais vraiment lii perte de temps la quoi su ma xamoon nii lay demee sax du ma wax ak yow parce que jaru ko mais àdduna nag dina la yar. Sofia. oui. Nafi de expliqué na ma lépp mais sérieusement pour dire vrai gëwuma ko woon parce que guddi ñu toll nii ci tartar yi ma nekk ak jafe-jafe yi ma nekk ça dina difficile trop pour ma gaaw gëmaat jigéen su fekkee ni danga may nax nag danga ma koy teel a wax ma xam. ndax franchement mel nga ni nga war a mel def nga jongo ma macha allah très belle war a mën a am ministre
war a mën a am député war a mën a am avocat yi baat milliardaire nga ne leen fa ñukk ñëw na yow Cisco nga bëgg man mi nga xam ni sama jëmm ju ndaw ji xam ne yoruma dërëm liggéeyuma donc daf may xaw a jaaxal. Tu as parfaitement raison comprendre naa la ndax jamono bi nga toll nii la moo tax ak torof yi nga jot a jàkkanteel ndax man yàgg naa wax na fi dañ maa neex te man doxuma daray caaxaan wax nga dëgg sax mel naa nu ma neex toll naa nu ma neex mënu naa am député am avocat topp ci borom milliardaires yi lu may wër mais defuma ko man li ma gis ci yow la Cisco da nga am diine am fulla am fayda am jom te nangoo liggéey dimbali say mbokk man loolu moo ma gën a neex ci yow. Ah Sophia man de très honnêtement berte nga ma tey parce que dama la classé woon ci catégorie xale yu jigéen yi nga xam ni elles sont matérialistes bëgguñu lu dul xaalis bëgguñu lu dul daraja bëgguñu lu dul luxe bëgguñu lu dul am-am ba tax na nag wax ji nga ma wax ngor gi mu la jaxal ba nga ñëw avoué ma ko dinaa la woon dignité bu ko mat sëkk dinaa la téye comme il se doit dinaa la respecter dinaa la jox sa valeur dinaa la jox sa gëdd ba mu mat te bu soobee yàlla doo am dara lu lay naxari wala looy regretter ci man. kàddu yi nice na lool te dégg naa li nga wax tamit bu baax waaye bu ñu weesoo loolu bépp CV boo ma sa yor rek laa bëgg nga tegal ma ko sama loxo bépp entreprise boo xam ne rek xam naa ko dinaa ko fa mën a yóbbu ngir nga mën a continuer daan sa doole. D'accord soobee yàlla su ma jugee dinaa jël sama document yëpp après man dinaa ko jox Nafi comme ça moom mën na la ko jox dégg waaw Nafi moom bu ci jotee rek incha allah dinaa si jot dinaa caxal sama tànku tuwaay bu baax. D'accord ba nga mën a dellu ci sa sago mën a dellu ci sa liggéey loolu laa bëgg. waaw soxna. dama naa la. maa la raw ci loo nekk. maa ngi nii. gën naa laa gis de. ça va. waaw loo may conseillé sama diggante ak Junior. Zeyna démb de la ma ko Junior wax waaye dama cee kontaan ba nga xam ni parce que yow Junior dafa nekk sama mag xol nekk sama préféré. dëgg la. waaye gis nga Cisco ñàkk jom ba kenn mënu laa wax lii lan la yow imagine Cisco di taaw sam papa génn àdduna bàyyi ñu fi sama loxo yaay musul jug ci ñun sam papa aussi pareil waaye Cisco jël ñàkk jom rek ne moom du ko bàyyi man lii ma jaaxal Cisco. man de xam nga lan laa bëgg ku may conseiller ci Junior di ma jàppale mu gën a xam man maay kan. yow Junior xam yaay kan moo tax mu dugg ci yow man kay lenn moo ma jaaxal muy Nafi Mbaye ndax Nafi Mbaye dafa seytaane ba nga xam ni. man moom rek laa siy tiit. jar naa tiit de ndaxte bëri na doole péeri bëri doole boo xam ni heure bu la fekkee ci kër gi booy boo nga romb ko jàll sinon moom dina metti ci yow de. ok léegi man yow jàppale ma si rek yow. loolu amul problème pour kaw Junior rek dinaa ko téye nii. ok t'inquiète. ñoo faat. ok.